أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم وسلم على مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم mbokki jullit yi mbokki seetaan Nassirou TV Nassiril Haqqi bil Haqqi ay ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen wax déwénati yàlla may nañu fekkee déwén yu jàll yi yàlla may ñu fekkee déwén yu ñu koor gi jëm yàlla may ñu jaamu ci yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla barke yonante bi alayhi salaatu wassalaam ci turu directeur général rajo bi Seydil Imam Ahmed Niass ci turu technicien bu yàlla baaxee bi mooy Serigne Saliou Ndiaye nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey bi ñooñu woo fii pour ñu am lu ñu wax ñu baaxee ko askan bi ñu baaxee ko jullit yi ñun dañuy yëngu ci paju cosaan nag boo ko waxee rek dangay wax garabu africain yi loolu lañ koy waxee pour ni ñu bokk ci yëpp xam-xam garabu africain yi garab yu ñu sàggan la te buñ ko sàgganee nag tey la waaye démb ñun africain yi sunu garab gi rek la ñu xamoon balaa tubaab walla keneen ñëw ci ñun dañu doon faju di wér waaye ci sunu garab yi rek lañ doon faju looloo tax nag Seydil Imam mu woo ma fi boole mag technicien bu xarañ bi mooy Serigne Saliou Ndiaye ñu def ci émission ñu baaxee ko njaboot gi waaye bu si yàlla àndee ñu wax ci tuuti rek li ñuy faj ñun ñu ngi faj hémorroïde ñun ñu ngi faj tànk yuy ruux di métti ñun ñu ngi faj ndigg luy métti ñun ñu ngi faj ay méttit yoo xam ne yi ñu ngi nekk ci yaram yoo xam ne yi borom juddiwaale wu ko te opéré wuñ ko bu fekkee opéré wuñ ko borom juddiwaale wuñ ko maamaakaanan ak nu mu mënte mel ñun ñeme nañ ñaan yàlla wéral loolu te defoon nañ ko defaat ko lu ñuy def la incha allahu taala maa ngi wax léegi Seydil Imam ma ni lii may lim fii bu ma gisee ko xam bi santul jàll ñeme naa ni ko kaay ma faj la ba nga wér nga fay ma kon nag ñun dañ ko yàgg a def loo tax ñëw fi def li beneen bi ci topp mooy asma tamit incha allahu taala dañ koy faj ci garabu cosaan yi garabu afrique yi nga xam ne dañ koy faj ba mu wër incha allahu taala du am benn conséquence incha allahu taala loolu ñuy wax tamit estomac dañ koy faj ak sunu garab yi lii ma li yëpp xanaa bi mu jikk waaye asma ak estomac loolu yëpp ñetti fan rek buñ ci faji borom dana xam ne day continuer ba mu nekk juróom-ñaari fan walla déet incha allahu taala dana gis boppam bu baax a baax kattanu ngóoru tam dañ koy faj waaw kattanu ngóor boo xam ne bi dafa xaw téele walla dafa xaw wàññeeku ci boppam ngeen baal ma ci kaddu gi loolu kam dañ ciy yëngu incha allahu taala yii daal yooyu yoo xam ne yii dañuy yëngu tam ci sàngat lii may lim fii am na yoo xam ne yii dañ koy jàng te waaye am na yoo xam ne yii sunu ay maam lañ ko fekkee kon nag sàngat dañ ciy def sàngat yu mag ak yu ndaw mooy sàngat yu sango yu lu bëri mooy ñaari fukki fan ak benn walla juróom-ñaari fan walla ñetti fan loolu yëpp dañ koy def waaye loolu ak dañuy ñaan yàlla taalibe lakk nañu dañuy ñaan yàlla ci taalibe gi waaye dañuy def affaire garab gi moo tax loolu ma indi ba ma wax ak Seydil Imam mooy directeur général ak sunu technicien bu baax bi mooy Serigne Saliou Ndiaye naa baaxe population bi walla ñi xam ne ñi dañuy déglu Nassirou TV pour ñu xam lii xew na walla lii mu ngi ak Nassirou TV mu ngi denc lii walla mu ngi denc nit ki man maa ngi dëkk Fuuta fi ñuy wax Daaru Salaam Jeges ci commune bu Guédé village arrondissement Gamadji département Podor foofu laa dëkk waaye fan yi maa ngi ni Almadi fii laay damay ñëw fii fanweer at gannaaw dama ñëw Dakar waaye bu ma ñëwee Almadi fii rek laay wàcc loolu laa bëggoon di ko jottali waaye li may soññ rek mooy ku ci am lu muy wax ci walla lu muy laajte rek mu adressé wu ci ñun Nassirou TV dina ko wax sunu technicien bu baax bi mooy Serigne Saliou Ndiaye dina la wax fu ñuy sunu numéro fi ñu koy jotee
ndax léegi aduna téléphone la ko amul numéro téléphone am danga koy doo ko gaaw a gis kon nag Serigne Saliou Ndiaye dana leen jox sama numéro incha allahu taala jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu الكون وزمن بإسلامي وإيماني